hôpital ou dîner communauté laïenne. Mom, moi, il y a un jour de moi, de terre, moi, capital ou dîner qui n'a qu'à rouler de mon vigile. Comme, on ferait laïque de tambouré. Et vous n'êtes qu'il y a des fins de vie. Président Macky Sall. Maintenant, voilà mes tambouré. Qui tente, nit, il y a l'Al-Qur'an mon kawak. Ma bini amati rabbi ka fa hadith nit bu fekente ni nit yenem rek la am ak defum ñi fi tew tay sama njabot la mam ngey ngene député du Sénégal pap ñong ngene ma sha Allah ministre conseil awaño mo ngene le nangam nangam te nak ak leneen ak ñeneen ak ñeneen ma sha Allah kon koku def na ci sunu njabot ñu gëreum ko ba paré ñewit ci dëkk bi monsieur le maire ki dafi togal nek fi waye ay adjoint mak nangam ñom ñep ñu fi kon dëkk bëpp am la mbékté buñu la dalalé yow et ki la jox li muy ndombu tank gi ñi tok tay camara ngi ni tok ak aliou ñu gëna lé ma sha Allah duma ni gulé ci ñom ci lu bari bari ñaanal ñi ci lu baax mu neex mu nakari ma sédel la wax nak seigne bay fele Serigne Baye Thiam man ak apprentice bi mak Serigne Baye Thiam ñoo neewal député assemblée nationale donc man yalla dafa def amna ku ko wax républicain la mais citoyen la dans ce pays ku fi nekul citoyen la wara dox donc li am solo ki di président Macky Sall tay ndombu tank bi mu jëk yor ci li nga fi ñëwé ma ko fi indi mu wutu Abdoulaye Bathie yëf yi nangam boba seigne babacar diom mo doon directeur de cabinet ak yag nañu lool lu tay yag na de woto ablaye bachili gis nga mosquée bo nga wax tay fa nga joge lu yema tay li andi ciowlu dafa taw am ndox mu fa rogalat un samedi matin seigne babacar téléphone le maki de dafa am lañu dégg ci radio bi mais bala wax dara mu ko waxal ak seigne babu bari ñu tok touti mu ooma man ma ko nan lay def man ko tambarin dula fekk ci len man ma ko ci bobu ci bobu mu am humidité bu day ni ajuma ci jëm mu ex fi mom rek ak chauffeuram ak man ak mak ñi ci jakk ci penj bi mu ñew ci ouvrage bi am courage bu day ni li kat man na le li manu la ne ci bobu ci bobu wa fofu ju rafet ñu and genn ma and ak mom dem HLM ci Serigne Ablaye mu ran ko door yi dem kon koku ak li ngeen di def ma sha Allah ken du ni gëni gulé bi ciowli amé c'est normal les populations cameroun de di deuk bo xamanteni ci sénégal dañu am apport bu nit ñi di mëna wax bis bu jot gis nga li cameroun mo tax dakar yépp ay dune de sable la woon gën fi point yi jaar tay ci kaw la néwon mais lepp bu doon tay ci agression buñu def ci fi cameroun lañu def ay ati at et pourtant cameroun mo ci am dar kon cameroun muñ nañu lool courage bi ñew ak ciow la ci am c'est normal population bi nang mais pour population bi téré wané nañu ni ñom non seulement ay républicain ay sénégalais aujourd'hui biñu démé ba yé fi nangam cameroun ma sha Allah and ci leen neex ak leen nax rek li muy dëgg na dëkk mano ñew tabax ka ni jël salti dekk ba andi ram ka sanni wat te ya defat lolu lepp te amo ci dara cameroun di lolu tay bu barkati demb vraiment président lam waxul mu def ci lepp te localiser yef yef famu nek kon ku mel non bo amé kilifa bu waxé te lamuy wax yalla rek mana matalé mais ndey Macky Sall tik nonu non li am nak moy ni Mamour mu ngi lay féliciter mais di lay jappalé ki sa kanamit ni wa ONAS yi ñu sekkal ñu man ak ñu ruma lu ñuy yëkëti ci nanga bokku ñu gam ñi son la kon ak ñu du ko mëna wëndelu mu man ko def nanga ma joxe ne def nga fi li ko def mu tey sama ko lank fi nak dekk ay kilifa la suma waxe fi khalifa ba moy man bay mom ci sax jarul sax ñay nanga ben ñoo bok ci ñaar ñettel ñu ko jël la
donc koku jaratul lenen max len ni deuk bu ken denkané wul la kamberen rek la tout gis nga bu len ken gatalu bu len ken nang bindul dugul fi ci nanu yew bañ de bo laaje président nani seyna fa deuk parce que nak do and ak nit di yekelo nek conseil gis ñu kay gassal tank nga dem nopp ko loko conseil As-sakitu anil haqqi mun shaytanul aqas ni yalla bu ñu né lool donc ku ñu mëna la jox suñu xalaat lu la ko wax du ñu togué rek taxaw naan noy sëriñ bi on ko suñu ndona la mais amna lu ñu mom du ñu kenn joxuñu len fi gaay jaar lañu jaar fi gaay jangi fa lañu jangi jëm ñu kenn li woor na fi ku bañ dëgg wax na ko xalé ñun dafa am ci lu bokk kune am nga ñi bokk nañu fi ñi téré fi kune libre mo ci pays sénégalais la amna ci lima bokk li ma lay wax fi sank du koy waxam tu kilifa na mo la jël ñene li bo bëggul nek bëgguma bayil mais jël loolu wonop fi di te yogu ci djéku bu gatch jakkaro li wax leen li bu suba wax leen loolu bokkul ci ngor li ci dess moy mamou ñi ñi téré won gaay do lay té surtout yow bu baaxa baaxa deug na fi bu fi diw amé ndam ma am ka fi parce que bu fi daro ma daro parce que ñoo bokk responsabilité comment se fait-il que mono mané au conseil de collectivité territoriale ci kota wu Macky Sall ah deug na lu ñu jox fu ñu bañé Macky bañé moko bu dé gor la fofu la affaire bi nek du ay wax yi di wax ay waxu Sénégal yu xew yi dédé et ci kaw loolu lu ñu respecter ku né sa opinion ak fa la taxaw ak yépp di gëna déglu té ma la koy ñaan mais le Sénégal aduna bepp fi ñu tollu ne tay ji nguur yi fi nekk yépp demande sociale mo leen xoj wala ci kenn wax li ñu yalla defal ne population sénégalaise yépp yépp ni am lay luy rouss ci seen réew population dañu am espoir nit mo réew bu amul espoir ak musiba am kon li sénégal am ci lu baax ñu am ci mom yaakar bu baax parce que ci limu walé la ginnaw yalla nak bañu yaakaré yalla deugantane képp kuy dimbal président la lepp diñ ko gëna bolé population lepp lo man ku mu denk bu neubatu bu teñu war nga wara mëna génné ci population bi di leen wandi kilifa go xamé day nak baay na gis élection jot wala na nga jot ku ni and nak yow dalay nax ku maru la dogo population bi nan monsieur da fi noy non yow ya noy mais population bi noy non ko nangou donc li bour moy ni dina ci mbedd bi président di xam di nek ci nangou ko kenn nax ci len moy nga contourner les vraies autorités.